المصطفى وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي أنه القلب يخشع وهو كوكو المصطفى موي كي يالا تان خير الخلائق غينا باخ من ديس كوكو أحمد به تي موم قوت روحي ci la sama ruuxu di dund andahu ci moom al qalbu xol bi yaxshaw di tiit maanaam sama xol ci moom lay ragal yaa ngi dégg de akaftu ala baabi nabii muhammadin wa man raama durri fa hawaaj daaw an faw akaftu bàyyi na sax naa ala baabi nabi itikaaf naa ci buntu yonent yàlla muhammadin muhammad maa ngi ci buntu yonent bi wa man raama képp ku sàkk durri lor ma fa hawa kooku aj daa moo ma gën a njëriñ wa an faw moo gën a njëriñ bàyyi nag man maa ngi ci buntu rasulullah allazi yarumu durri faqad nafaani wala yashur maanaam kii sàkk pour lor ma kooku njëriñ na ma te yëgu ko bàyyi ne fa man raama durri qad saa fi masali fa yaa wayha qarnin fi nitaahin li jëlmadi bàyyi ne fa man raama durri ku sàkku lor ma qad saa dox na fi masali ci defar samay mbir bàyyi ne soo demee pour lor ko yaa ngi dem pour defar mbiram te yëgoo ko bàyyi ne fa yaa wayha qarnin yërëm naa béjjën fi nitaahin li jëlmadi guy mbëkk doj maanaam béjjën si mbëkkee doj yaakaar naa li ci tegu rek mooy damm na moo tax bàyyi ne soo demee di ma lor yaa ngi dox ci njëriñ ma ci xamoo ko bi makkata bil mas'a bi xayfin wa masharin diyaa rasulillahi li tarfiyal maw bàyyi ne bi makkata ca makka bil mas'a ca mas'a bi xayfin ca xayfu minan wa masharin ca masharul haram diyaa rasulillahi leeru yonente bi yal ma moo ngi melax li tarfi ci gis-gisi ci bët yi bi gaari hirayin bil muhassabi laara rafiqan si wal haadi bihi atamattaw bàyyi ne maa nga ca bi gaari hirayin ca xaaru hiraaka ca xuntuma fa yonent bi laq woon bil muhassabi ca muhassab ba ca minan laa ara gisuma rafiqan kenn di ànd ak kenn maanaam gisuma di ànd ak kenn man si wal haadi lu ma yonent bi ngi ànd ak man bii ci yonent bi atamattaw laay bànneexu maa ngi bànneexu ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam muhammadu abdullahi ahmadu aqiban bi hubbil imam al hashimi yatashabbahu muhammad abdullahi kookoy abdullah kookoy ahmadu kookoy aqiban mooy ki mujj ci yonent bi bi hubbil imam al hashimi atashabba'u bi hubbil imam al hashimi maa ngi suur ci bëgg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam wala atashabba'u maa ngi feeñal alayka amin allah nasiru hamidan bashirun nadhirun ma hiya al kufri arwaw alayka na nekk ci amin allah yow kollu rek yàlla gi nasir yow mi nga xam ne yaay dimbale hamidan yaay kiñ sant bashirun kii bëggalaate nadhirun kii xupaate yaay ma hiya al kufri kii effacé yéeféer arwaw yaay ki gën a rafet makkiyu aya mamun hibbi wa markazi fama fi siwal hadil bariyati atmaw makkiyu yow mi nga xam ne makkiyu nga ki dëkk makk aya mamun yow mamun hibbi sama soppe yow tur yonenti la wa markazi yow yaa sama central markaz fama fi siwa hadil bariyati atmaw fama atmaw duma yaakaar mukk duma xemem duma njorto duma yaakaar fi siwa hadil bariyati kudul ki jubal ci mbindeef ma yonenti yàlla moom nag ki jubal mbindeef mi aya jami al khayrat ya malja al wara fasilni bi hablin la yura yataqattaw aya jami al khayrat yow mi dajale yiw yi ya malja al wara yow laqukaayu mbindeef mi yonent bi ne ko lan mu ne fasilni jokkuma bi hablin ci buum boo xam ne la yura yataqattaw la yura duñ gis buum bi mukk yataqattaw muy dag ba abadal abidina wa dahra dahirina alayka salatullahi summa salaamu fa inna fuadi indaka daara ajmaw yàlla julli ci yow fa inna fuadi sama xol indaka moo ngi ci yow ajma'u dajaloo ad-dahra ba aduna sama xol a ngi ci yow dajaloo musul teqalikoo ci leen alayka salatullahi summa salaamuhu fa aishun bidunil hubbi fiika mudayyaw bàyyi ne yàlla julli ci yow Muhammad fa aishun dund bidunil hubbi fiika gu àndul mbëggeel yonent yàlla dund gu àndul ci bëgg yonent bi mudayyawun googu dund sànku na ku dund te dundam àndul ak bëgg yonent bi fa aishun bidunil hubbi fiika mu ne dund googu mudayyawun sànku na dund googu dem na neen alayka salatullahi summa salaamuhu liqaa'un ka hasbi tayri lil qalbi mujiw yàlla julli ci yow Muhammad waaye liqaa'un dajagu mel ni ka hasbi tayri naanu njanaaw picc gu wàcc rek naan tebaat mu ne lil qalbi mujiwun loolu day méttital lil qalbi xool xam nga nag su nekkee ne nga nam sa xarit su ngeen daje donte yàgg ngeen sax da nga yaakaar ne benn minute ngeen def yaa ngi dégg de mooy ndax bànneex gi nee nañ sax dañuy wax guddi su nekkee ne dafa neex day gàtt ci yow waaye su nekkee ne dafa métti day guddi ci yow mu ne nag ba nga dajee sa soppee ga jamono gi lu mu yaatu da nga yaakaar ne benn minute la bàyyi nee na nag bi muy dem di tàggu yonante mu ne liqaawun daje goo xam ne ka hasbi tayri moo ngi mel ni cofug njanaaw gu doon wàcc di naan mu ne loolu daal mujj day méttital lil qalbi sama xol wa yawmun ka alfin min sinina a'udduhu qasiran fa ma nafsi bi zalika taqnaw bàyyi nee na wa yawmun bés goo xam ne ka alfin min sinina
bés bi su guddoon ba mel ni junniy at ci yonent bi awudduhu damay jàpp ne qasiran dafa gàtt bés bi su demoon ba junniy at man ak rasulullah awudduhu damay jàpp ne loolu qasiran dafa gàtt rek fama nafsi bi zalika taqna'u mu ne fama taqna'u du doylu sama nafsi sama bakkan bi zalika ci loolu sama bakkan daal manul doylu ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam alayka salatullahi summa salaamu ala raghmi an fi bi salaami waddi'u yàlla na yàlla julli ci yow ala raghmi an fi waaw neex man na xadima moom waddi'u dana la tàggu bi salaami ci nuyoo manuma fee nekk rek abadan kon il faut ma tàggu la il faut ma ñibbi waaye loolu nag neex man na xadima la waaye su nekkuloon loolu man ak yow ñooy nekk fii de ala raghmi an fi bëgg bañ neex na xadi waddi'u dana la tàggu bi salaami nuyoo alayka salatullahi summa salaamu wa hal ba'da hadha kullihi sawfa arji'u mu ne yàlla na yàlla julli ci yow waaye ba yow yonent bi wa hal est-ce que ba'da hadha ginnaaw lii yëpp kullihi sawfa arji'u ndax danaa dellu day daal rasulullah mu ne waaw ginnaaw lii yëpp ginnaaw lii yëpp suñ tàggoo ba ma dem waaye est-ce que danaa dellu ndeysaan yaa ngi dégg de bàyyi nag moo tax bésam bu mujj ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee nañ de dafa tàggu yonent bi dafa waddaatu la astati'u wadaahu jarad dam'u minni wal fuaadu mujarrahu mu ne ma tàggu yonent bi waaye mënuma koo tàggu ronko ñu daw sama xol di jam ngir taxalikoo gi bi muy génn rek dégg ci bàmmeel bi lu wax ne atamshi anna ya Ibrahimu mu daal di am xaal nag moom bàyyi yaa ngi dégg de atamshi anna ya Ibrahima mooy ndax da ngay dem bàyyi ñu alayka salatullahi summa salaamu madad daari diinul Mustafa al-qarni arfaw bàyyi ne yàlla yàlla julli ci yow Muhammad madad daari ba àdduna jeex arfaw dama yëkkati diinal Mustafa al-qarni qawmi la def waaye al-qarni mooy sang gi alayka salatullahi summa salaamu maqamuka mahmudun ladal hasri tashfaw mu ne yàlla na yàlla julli ci yow maqamuka sa maqaama mahmudun guñ sant la ladal hasri ci àllaxira tashfaw da ngay ram foofu sallallahu alayhi wa sallam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بين يوم ركابي نهبة الرأي ملتقى كتائب دين الهاشمي الذي انتقى بين يوم جبلنا ركابي سما ورواي محبط الواي تود كاي واحد غفاي واحد غدي روتي معنا سما ركابي سما ورواي سما avion bi wala sama bata bi wala sama yaa gaal gi ñoo ngi jublu ca mahbatul wahyi maay ca wàccukaay yi wax yi leen yàlla di wax yent yàlla Muhammad mu ne multaqa foofu mooy dajukaay multaqa mooy fay daje kataa bi xare diinil haashimi diina gent yàlla Muhammad allazi ma nga xam ne intaqa moom la yàlla tànn ay muntaqa mu ne mu war waaye ma ngi jublu ca mahbatul wahyi fa multaqa daje kataa bi diinil haashimi xare diina gent yàlla Muhammad أسير إلى البطحاء أطوف ببيته وأمشي إلى نور الهدى متشوقا بين أسير ما يدخل إلى البطحاء جمت بطحاء مكة أطوف ما يطواف ببيته تنيقو بيالك وأمشي ما يدخل إلى نور الهدى جمت لارنجب متشوقا ما أجبك وفي حبيبا راقدا حول روضة على الخلد والفردوس أبدى التفوقا بين وفي ما ينيو حبيبا تسابقو خمنه راقدا مو ngi tëdd hawla rawdatin ci jardin bi sa wetu jardin bi alal xuldi ca kaw ajjana xuld wal firdaws ak ca ajjana firdaws abdat la jardin bi feeñal tafawuqan maanaa raw yonent bi nee ne ma bayna minbari wa rawdati qit'atun min qita'il janna sama diggante minbar bi ak sama bàmmeel bi fi ma tëdd sama rawdu bi ay dog jëlee ko ca ajjana la fa yàlla def فيا لك من مرء هناك ومسمع ترى العلم والإرفان يجري تدفقا بينك فيا لك بين اسكي يمناتيو من مرء سو غيسون هناك فوق هو مسمع ولا nga dégg fa mu suma gisoon foofu ne taral xel ma nga gis ay xam-xam wal irfana xam yàlla yajri di daw tadaffukan ci jañante maanaam ci ba mu xante ci jañante tadaffukan ترى كل أخيار الخلائق حوله إنسان عين الخلق للكل مستقى tara nga gis kulla axyaari lépp luñ tànnoon ci alxalaayika mbindeef mi tànneefu mbindeef mi nga gis ko xawlahu mu nekk wetam li insaani yaa ngi dégg li insaani aynil xalqi li insaani ndax ki nga xam ne mooy nit aynil xalqi bëtum mbindeef mi insaanul ayni mooy soo xoolee sa bët soo xoolee bët nit ñuul gi la nga fay gis mooy insaanul ayni mooy yonent bi su nekkoon ne mbindeef mi nit la mooy insaanu aynil xalqi mooy bëtub mooy nituk mbindeefuk mooy nituk bëtub mbindeef mi mustaqan muy yaa ngi dégg de nandulu lil kulli ñeel mbindeef bi maanaam ñiñ tànnoon
ci mbindeef mi yonent yëpp nga gis leen ñoo ngi rang ci wetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne yu adduuna xaqal xaqi fii wasli hibbi Muhammadi Muxtaar ilaa yow muntaqa yu adduuna axyaar yi ñoo ngi joxe xaqal xaqi dëgg fii wasli ci jokkoog hibbi soppe Muhammadi Muxtaar ilaa kiñ tànn ci yàlla wa muntaqa ki nga xam ne mooy kuñ sopp tamit ba léegi kuñ tànn la fa harwaltu min ardi bi kawla xataayiran bi hubbin wa imaanin bi mutaalliqa bàyyi la ba yàlla maye yonent bi loolu soppe yëpp nekk ci wetam booba nag laa xam ne fa harwaltu ma gaawtu min ardi jëlee ko ca sama réew bi kawla ca kawla taayiran may naaw ci avion bi hubbin ànd ak mbëggeel wa imaanin ak imaan mutaalliqan may aji bi ci yonent bi bila goosa bil xutumi leylan wa innani kadi shawki laali ala gayri mutlaqa bila goos ca Lagos ci biir Nigéria ma jóge foofu bil xartum dem xartum ca Soudan leylan ca guddi wa innani man kadi shawki maa ngi mel ni borom mbëggeel laa alwi duma jàng ala gayri ci keneen mutlaqan yonent bi rek laa dem xalaat mu ne bàyyi na ma teb foofu bi juddata bil baytil harami bi zamzamin bi masan bi il islaamu jaaran tadaffuqa mu ne bi juddata ma yegg sa jidda bil baytil haram ma yegg ca néegu gu sell ga bi zamzamin ma yegg ca zamzam sa turandoo bi masan ma yegg ca masarul haram safa ak marwa yu bil islaamu foofu nag al islam tadaffuqan la jañante jaharan ci lu feeñ yaa ngi dégg bàyyi na bi taybata ma adraka ma hiya taybatun biha kullu amril hashami tahaqqaqa bi taybata ca tayba ma adraka bàyyi na est-ce que xam nga ma hiya taybatun lan mooy tayba yaa ngi dégg de bi taybata ma adraka est-ce que xam nga ma hiya taybatun bàyyi na biha ca tayba kullu amril hashami la mboolem mbiru yonent bi tahaqqaqa dëggu mbiru yonent bi daal moo ngi dëggoo ca tayba daal la mbiram dëggoo yaa ngi dégg de alayka salatullahi summa salaamu tamassaktu bil azyali minka musaddiqa alayka na nekk ci salatullahi julli gi yàlla summa salaamu tamassaktu bàyyi ni téyenaa di bil azyali ci sa cabbeerug yére minka musaddiqan may aji la dëggal yow alayka salatullahi summa salaamu bi doy joora asidu dam wa ayni taraqraqa bàyyi nee na alayka na nekk ci salatullahi julli gi yàlla summa salaamu topp ci selmalam bi day joora ismullahi sarif la ismu mën na nekk tur place asidu falay woye te dam u ay nii sama ronko ñu betta rak-raka moo ngi wali di daanu ci suuf ba ñu ne bàyyi da nga doon jooy mu ne ida nazaru nahwi ukafkifu admu'i wa in ghafalu arsaltu dam'iya mutlaqa bàyyi ne ida nazaru suñu xoolee nahwi sama wet suma gaa yi xoolee ukafkifu ma daal di fomp admu'i sama ronkoñ may jooy ngir bëgg rasulullah suñ ma gesto rek ma daal di fomp ronkoñ yi woy na xafalu suñ ma sàgganee nag ñuy waxtaan fàtte ma arsaltuma wala ngaan ma yónni dami sama ronko ñi mutlakan muy joyee ko suñ sàgganee rek ma bàyyi ronko ñi dem suñ ma xoolee rek ma daal di këpp ronko ñi yaa ngi dégg de lee ma tënk suñ ma xoolul ma joyal fa qaydun wa itlaaqun li dami kilahuma wa dalika haalul hubbi in tahawaqa bàyyi ne fa qaydun léeg-léeg ma tënk ronko ñi wa itlaaqun léeg-léeg ma joyal ronko ñi dem yee sama ronko kilahuma mu ne ñaari ma xaama la bàyyi ne wa dalika loolu tënk ak tinki xaalul xibbi mooy xaaluk aji bëgg ku bëgg ne noonu ngay dundee da ngay tënk léeg-léeg tinki xiina taxarraka su mbëggeel gi lakkee yaa ngi dégg de bàyyi neen fa naaru istiyaaqi waaqidun wa hawa matma'i yuhaawilu itfal jamri isaara muriqa fa naaru safara istiyaaqi sama mbëggeel waaqidun day tàkk te wa hawa matma'i te wa hawa xamal ne matma'i sama ronkoñ yu xaawilu moo ngi yootu itfa fay aljamri këriñu maanaam xalwaay takk ci sama xol ci mbëgg yonent bi sama ronkoñ yaa ngi jéem yootu pour fay xalwoowu irsaara ba mu jéem muhriqan di aji lakk mu ne noonu la safara mbëggeel baa ngi takk ci sama xol waaye ronkoñ yaa ngi yootu pour fay ko noonu la mel nag mooy qaydu ak itlaq alayka salatullahi summa salaamu faqad hayyajal ashwaqa barun ta'allaqa yàlla yàlla julli ci yow Muhammad faqad hayyaja yëngal na al ashwaqa mbëggeel yi barkun melax ta'allaqa gu jolli ca Madina yaa ngi dégg alayka salatullahi summa salaamu xadimuka la yulfika lil waayi moolika yàlla na yàlla julli ci yow xadimuka sa serviteur bi ki lay liggéeyal la yulfika du la fekk lil baabi ci buntu bi muxligan ngay aji tëj man nu ma la musa fekk yaa ngi tëj sa buntu ubbil ma alayka salatullahi summa salaamu tuqarribu ibrahima zidhu tahaqquqa yàlla na yàlla julli ci yonent bi julli boo xam ne tuqarribu ibrahima day jegel Baay Ñas yonent bi zidhu nan ko yokkuta haqquqan dëggu
فمس يوكو فن لا جëm yaay dégg عليك صلاة الله ثم سلامه ودبتهم أي الشوق وتفتقا يالنا يالا جولي ci yonent bi ودبت mooy yaay dégg ودبت rañaan na ودبت doxna ودبت yaay dégg de humayya mbëggeel ashawqi humayya bànneex ashawqi mbëggeel bànneexu mbëggeel a ngi dox ci sama yaram waaw moo tafattaqa maanaam am na samaata di kantar raqan tafattaqa mooy xobbina maanaam yaa ngi dégg tafattaqa mooy texalina alayka salaatullahi summa salaamu aw suuli musawil kawni muntaqa yàlla na yàlla julli ci yow aw bu ma dellu bi suuli ànd ak sama mébét Mustafa yow mi yàlla tànnal kawni ci mbindeef mi yaay muntaqa alayka salaatullahi summa salaamu turafiquni sirran li kay atahaqqaqa yàlla na yàlla julli ci yow turafiquni julli nga xam ne day ànd ak man sirran ci secret li kay atahaqqaqa ngir ma dëggu alayka salaatullahi summa salaamu wa axdimu diina alhaashami musaddiqa alayka na nekk ci salaatullahi julleeg yàlla summa salaamu topp ci salmalam wa axdimu may liggéeyal diina alhaashami diina yonent bi musaddiqan may aji dëggu alayka salaatullahi summa salaamu li tarda anil abdil xaqiri wa tuutiqa yàlla na yàlla julli ci yow yow Muhammad li tarda ngir nga gërëm anil abdi jaam alxaqiri gu woyof gi wa tuutiqa nga goreel ko salaatun wa taslimun min allahi sarmadan ala man wada badran wa hudan wa xandaqa alayka man yàlla salaatun julli wa taslim nag selmal min allahi na jëlee koo ci yàlla sarmadan ci lu sax ala man mu nekk ci ka nga xam ne xasa xare na badran wa hudan wa xandaqa xare na ca badar xare uhud xare xandak wa xaybara qabla alfathi wal kufru muhammadun wa kat saada diinullahi wal adla xaqaqa wa xaybara xare na xaybara qabla alfathi balaa fathu makka di ñëw wal kufru yéeféer yi muhammadun fay nañ ko wa kat saada sangu na diinullahi diine yàlla gi nekk sang wal adla wa xaqaqa mooy saxal na al adla maandute dëggal na maandute alayhi salaatullahi summa salaamu wa qad shaqa badran wa samaawaati shaqaqa yàlla na yàlla julli ci yonent wa qad shaqa xotti na badran weer wi wa shaqa xotti na samaawaati asamaan yi alayhi salaatullahi summa salaamu wa habtu lahu kulli janaanan wa yaqlaqa alayhi yàlla na yàlla julli ci yonent bi wa habtu lahu may naa yonent bi kulli sama lépp janaanan sama xol wa yaqlaqa rek sama làmmiñ bi xayfin bi jam'in bil muhassabi min minan muna yaktifal haadi walan atazallaqa bi xayfin ca xayfu minan bi jam'in ca mbooloo ba nekk bil muhassabi min minan muhassab place ca minan benn la rek munaaya sama mébét yaktifa mooy topp al haadi yonent bi walan atazallaqa duma tarxiisu abadan ala nahji qawmin saalihiina qad axlasu wa haadu lada mawla albariyati mawsiqa foo ma fekk rek ala nahji maa ngi ci yoon qawmin saalihiina gaa yu baax ñi qad axlasu ña nga xam ne sellal nañ seen diggante ga yàlla wa haadu ñu làq lada mawla albariyati ca yàlla mi nga xam ne mooy sangu mbindeef mi làq nañ fa mawsiqan maanaam kóllëre ak kóoluftale wa illa fala lawmun falustu bi hiqwi wa ma aba man qallaza bil hiqwi muxfiqa wa illa su nekk loolu fala lawmun kenn du ma ndax fala lawmun sëpp amu ci falustu jàng naa bi hiqwihi ci wetu yonent bi wet si làqu naa ci hiqu rasulillahi mooy wetam wa ma aba musul dellu man qallaza ku làqu bil hiqwi ci wetu yonent bi muxfiqan nekk ku perte wala ku sooy alayhi salaatullahi summa salaamu bi diwaani taaha alhaasami surtout mulhaqa yàlla na yàlla jëli ci yonent bi surtout mujj naa tey mulhaqan ma nekk aji ko ñu yéegal bi diwaani taaha alhaasami ci diwaanu yonent yàlla Muhammad ka nga xam ne ma askan ci Haasim alayhi salaatullahi summa salaamu lada arafatin artajil itqa wal liqa yàlla na yàlla jëli ci yonent bi lada arafatin ci arafat artaji laa jortu al itqa ñu gorel ma ci njaameel wal liqa ak dajeg yonent bi fala daal laay nekkee gor ndax arafa mooy xam yàlla te soo xamul yàlla mënoo mucc ci sa bakkan kon daal yaakaar naa su ma yegsee arafa walaay amee ngoreel gi yaa ngi dégg de ma ahbabtu shay'an illa wa kuntu lahu abdan wa huwa la yuhibbu an takuna li ghayrihi abdan kon alayhi salatullahi summa salaamuhu bi usratihi qad sirtu bil hubbi mulsaqa yàlla na yàlla julli ci yonent bi bi usratihi ci mbooloo ko ci ñoñu yonent bi ci waa kër gu yonent bi qad sirtu mujj naa mulsaqan kuñ taflaa ci waa kër gu yonent bi bil hubbi ngir bëgg yonent bi soo bëgg yonent bi da ngay bokk ci waa këram alayhi salatullahi summa salaamuhu ila gayri xayril xalqi lan atamallaqa bàyyi na yàlla julli ci yonent bi lan atamallaqa duma bëgglu ila gayri ci kudul xayril xalqi yi gën a baax ci mbindeef man duma xool keneen kudul yonent bi
di bëgg-bëgg li ci moom alayka salaatullahi summa salaamuhu faqad shibtu halli an uraqahu tabqa bàyyi nee na alayka na nekk ci salaatullahi julleeg yàlla summa salaamuhu topp ci sermelam faqad shibtu nekk na aji be jaaw halli est ce que ñaan la ma an uraqa buñ may yéegal utaqa ni gorel ma est ce que man nañ maa yéegal ca yàlla mi gorel ma man bokk ci maana saalihiina yi bàyyi na alayhi salaatullahi summa salaamuhu bi jam inu naadi wa hubbi arraka mu ne yàlla na yàlla julli ci yonent bi ku naadi maa ngi woo bi jam in ci mbooloo yaa ngi dégg de waxawa te waxawa hubbi arraka waxawa yaa ngi dégg de arraka farloona ma hubbi sama mbëggeel ci yonent bi a farloona ma yaa ngi dégg de mu ne maa ngi woo ci mbooloo di tagg yonent yàlla Muhammad sama mbëggeel farloona ma ñàkk na la yaa ngi dégg de waaw mooy damiru shaan xamal ne hubbi sama mbëggeel arraka ma farlo ala quzahin ad'u inni muqinun ijabata rabbi daawati mutahaqqiqa ala quzahin maa ngi ci dëkk ji tudd Quza ad'u may woo inni man muqinun dëggu naa ijabata rabbi ne yàlla dana tontu sama daawati ko woote mutahaqqiqan may aji dëggu ci loolu fa shawqi ila waadi al-aqiqi wa innani li waqti sayrina wa taybata awqa fa shawqi sama mbëggeel ila waadi al-aqiqi moo nga ca Madina wa innani man li waqti sama waxtu sayri maa ngi dox naa wa taybata jëm ca Tayba awqa sama doxin awqa xaw naa tax jëm ca Tayba nag waaye sama mbëggeel la nga ca waadi al-aqiq wa innani li waqti sama waxtu sayri awqa tax dina na wa taybata fa hal tasmahu al-ayyaamu bil awdi innani li qurbi zaata al-wajdi wal qalbi harraqa fa hal tasmahu ndax dina may al-ayyaamu basi bil awdi ma dellu ca Tayba innani man li qurbi ngir sama jege zaada yokk na al-wajdi mbëggeel gi wa harraqa lakk na al-qalba xol bi jege bi maanaam yokk na mbëggeel gi ajubul fayaafi bil hajiri taybati walastu bi ghayri al-haashimi mutasawiqa ajubu maa ngi dog al-fayaafi alli bil hajiri ca hajir yaa ngi dégg de li taybatin jëm ca Tayba walastu man déet man bi ghayri al-haashimi mutashawiqa walastu du ma nekk moom mutashawiqan aji bëgg bi ghayri al-haashimi ku dul yonent bi waqad zaarani tayfun min ahmada mawhinan wa hayyaja shawqi wal fuaadu tamazzaqa bàyyi ne waqad zaarani ziyaare na ma tayfun jeneer min ahmada jëlee ko ci yonent yàlla Muhammad mawhinan fajar toog naa ba côté fajar jeneeru rasulullah ñëw ci man wa hayyaja mu yëngal shawqi sama mbëggeel wal fuaadu xol wi tamazzaqa xotteeku ala annani la abu bi sirrihi tamitu bi waslin artajiyan yuhaqqaqa bàyyi ne ala annani ci man mi la abu bi sirri duma wax sekk rek yonent bi de mukk tamitu yaakaar naa njort naa xemem naa bi waslin jokk goo xam ne artaji maa ngi njort ci yàlla an yuhaqqaqa dañ koy dëggal yaakaar naa daal danaa jokkoo yonent bi wa ji'tu walakin lam abid ghayra laylatin wa hal hiya takfi mu'anan muta'ashshiqa wa ji'tu ñëw naa Madina walakin waaye lam abid fanaanuma ghayra laylatin lu dul benn guddi dama ñëw Madina fanaan benn guddi rek bàyyi ne wa hal hiya ndax benn guddi takfi dana doy mughraman ku bëgg muta'ashshiqan mar mbëggeel wa arrajtu lil qudsi sharifi wa ba'dahu saraytu li barham al khalil muwaffaqa arrajtu ma daal di yaa ngi dégg de rañaan ma daal di yéeg yaa ngi dégg de lil qudsi ma jëm ci Quds Jérusalem sharif wa ba'dahu ginnaaw loolu saraytu rañaan naa li barham ma dem ca barham Ibrahima al khalil soppeek yàlla gi may yent yàlla Ibrahima muwaffaqan ma nekk kuñ dëppale alayka ya barham ba'da muhammadi salatun wa taslimun yazidani rawnaqa alayka na nekk ci yow ya barham mu ne barham nuyu naa la ba'da muhammadin ginnaaw bi ma nuyoo Muhammad yent yàlla Ibrahima la yow ma yow Ibrahim nuyu naa la ginnaaw bi ma nuyoo Muhammad na nekk ci yow salatun julli wa taslimun ak selmal yazidani yu yokk rawnakan rafet ak taar la daa qasri ra'si tiini zurtu tawassulan li taaha fataahu jaabiran wa taalluqa la daa qasri ra'si tiin dem naa ba yegg si ca qasru ra'si tiin zurtu fala ziyaara tawassulan may def tawassul li taaha ñal yonent yàlla Muhammad fataahu ndawam nga tudd Jaabir foofu la Jaabir nekk Jaabir saaba yonent la foofu lañ ko suul ca qasru ra'si tiin ma daal def tawassul ci moom wa taalluqan ma aju ci moom wa hadaytu lil mursil kabi tahiyatan kadhali zamili fi sana wa aflaqa wa hadaytu yónnee naa lil mursi xam nga mooy Abul Abbas al Mursi benn wali yàlla kii mooy sëriñu Imaam Busayri al kabir gu màgg ma nuyu ma yónnee ko tahiyatan nuyu kii moo ne law gaaba anni rasulullahi tarfata aynin lama adabtu nafsi min al muslimin Mursi mi ne su gisul yonent bi benn xef su toogee benn xef gisul yonent bi dana lim boppam ci yéeféer ñi du lig di limati boppam ci jullit ñi bàyyi na yónnee naa ko nuyoo yaa ngi dégg kaza noonu tamit li zamili bàyyi gis nga de bàyyi day moytu lu bëri moom Tijaan la gis waxul ne ziyaare naa ko xëy na ba mu demee fee dafa ne
وأهديت يوننا للمرسي ñal mursi al kabir gu mag tahiyatan nuyu kazali zamili non sama andando gi tamit non la def fi sana ci tagg waaw mom aflaqa rawna ki ma andalon fa an umri dal bari wa anni bi yumni yuti lana faydan yuramu tadaffiqa fa an hum na nek ci umri dal bari ngir ma nek yalla wa anni nek ci man bi yumni ci barke yalla wa yuti mo may malana ñal faydan mo may ñu faydu faydu may lo xamne faydu mooy loo xam ne yaa ngi ci yàlla la jógee gane si la yow doomu aadama bi te mu nekk teranga kon ndekete yoo faydan soo ko wëlbatee mu nekk dayfan dayfu mooy gan yaa ngi yura gan ma faydu boo xam ne dañ koy gis mutadafiqan muy walwali rek yaa ngi dégg muy sotteeku faydu bu mutadafiqan buy sotteeku rek alayhi salaatullahi summa salaamu ridallahi an cheikhi aban kaana mushfiqa mu ne yàlla julli ci yonent bi ridallahi yàlla na yàlla yërëm an cheikhi yàlla na yàlla gërëm sama sëriñ bàyyi neen sama sëriñ ñu ne am nga sëriñ mu ne aban mooy sama papaay sama sëriñ kaana nekkoon na musfiqan ku aji yërëm la moom daf daan yërëm bindeef mi yaa ngi dégg de nit ku baaxoon la wali yàlla la alayhi salaatullahi summa salaamu huudi wa awlaadi ladayka tawassuqa yàlla julli yonent bi huudi dénk naa awlaadi sama doom ladayka ci yow tawassuqan mu nekk tawassuqan mooy mbir kollore alayka salaatullahi summa salaamu ali wa ahbaabi wa man qad ta'allaqa yàlla julli ci yonent bi wa ahli ak sama mbokk yi wa ahbaabi ak sama soppe yi mooy taalibe yi wa man qad ta'allaqa képp ku aju ci man alayhi ma al ali al kirami wa sahbi wa ma amarak bi mahbatal waaye multaqa yàlla alayhi na nekk ci yonent bi ma al ali ànd ak bokkal kirami tëddi wa sahbi ak sahaba yi wa ma amma fekk moo ngi jublu rak bi sama koor waaye sama sete mahbatal waaye ca wàccukaay waaye ga multaqa kataay bi diinil haashimi ba nga xam ne fa la xare gi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di daje وعلى آله قدر المختار العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كليني يا سلمى سلميني لمالكي سأمسي لطاها خير فير ومالكي. كليني بايما سلمى يا صخنا سيتود سلمى سلميني جبل مالي مالكي جمتي كما موم يا ماما كيما موم مو ينتي الله محمد صلى الله عليه وسلم جبل ما ينتي بي sa am si danaa dox li taaha jëm ci yonent ma nga xam ne xayri fihirin moo gën a baax ci fihir wa malikin moo gën a baax ci malik fihir wa malik giir la yaa ngi dégg de malik maamu yonent bi la fihir tamit ci maamu yonent yi la bokk ila xayri naasin xayri man wati asara wa xayri nizaarin xayri xayin wa haliki ila xayri jëm ci yonent ma nga xam ne moo gën a baax naasin nit ñi xayri ki gën a baax man wati asara ku musa dëgg ci suuf yaa ngi dégg de ma yonent yàlla Muhammad ki gën a baax ci képp ku musa dëgg ci suuf wa xayri nizaarin ki gën a baax ci nizaar xayri xayin ki gën a baax ci képp kuy dund wa haaliki na képp kuy dee muhammadu maamunu samaa'i rasuluna wa habtu lahu nafsi wa kulla mamaliki muhammad kooku mooy muhammad maamunu samaa'i mooy ki ñu wóolu ci asamaan kookoy rasuluna suñu yonanti wa habtu lahu may naa ko nafsi sama bakkan wa kulla mamaliki ak sama mboole mi moomeel yu'arriquni zikra suraahu bi makkati wa qad kittu asri aw saraytu kadhalika yu'arriquni forlonama zikra fàttaliku suraahu rañaanug yonanti bi makkatin ca makk yaa ngi dégg fanaan naa di xalaat rañaanug yonti yàlla Muhammad ca makk wa qad kittu jege naa asri di rañaan man tamit aw saraytu wala sax rañaan naa kazalika comme nam rañaanee woon man sax rañaan naa yaa ngi dégg de xalaat rañaan ba rañaane waale yaa ngi dégg yonent bi bàyyi nee dama fanaan di xalaat rañaanug yonent ba ma far rañaane waale bàyyi ne saraytu bi ruuhi aktafi jisma ahmadi wa tamma liqaa'un bayna zayni hunaaliki saraytu rañaan naa bi ruuhi ci sama ruuhu fii may toppandoo jisma ahmadin yaramu ko yonent yàlla Muhammad ndax ba ma waxee rañaan naa kazalika comme noonu dañu ne ko yonent bi dee ba muy rañaan dañ ko rañaan ruuxan wu jisman ndax yow sa yaram dem na mu ne déedéet sama ruuxoo demoon di toppandoo yaramu ko yonent bi fatamma mat na liqaa'un daje bayna zayni di diggante ñaari yi hunaalika foofu nag la daje gi mat waaleykum salaam bayna zayni diggante ñaari hunaalika foofu yaa ngi dégg de وهناك تلاشى الروح بالجسم فانيا سفالي وقتي فيه بعد تهالكي هناك فوفنا تلاشى
la effacé wu ak ruuxu gi dama dem ba ruuxu gi effacé wu yaa ngi dégg de faaniyan mu jeex bil jismi ci yaram wi safaaliya setal na ma sellal na ma waxti sama waxtu fii هناك تلاشى الروح بالجسم فانيا ففالي وقتي فيه بعد تهالكي هناك فوفنا تلاشى لا effacé wu ak ruuxu gi dama dem ba ruuxu gi effacé wu yaa ngi dégg de faaniyan mu jeex bil jismi ci yaram wi safaaliya setal na ma sellal na ma waxti sama waxtu fii baada tahaalikin ginnaaw fanaaw bi mooy jeex bi ma jeexee nag fale ma sama waxtu sellal yaa ngi dégg de nabiyun karimun akrama allahu xalqahu bi bi'satihi ruhma li naasin wa naasiki yaa ngi dégg de mu ne nabiyun yonanti la karimun ku tedd la akrama allahu yàlla teral na xalqahu mbindeefam mbindam bi bi'satihi ruhma bi bi'satihi nekk ni ci liñ ko yónni ruhma yërmande li naasin ñeel nit ñi wa naasiki nag képp kuy jaamu yàlla li naasin boole na yéeféer yi naasiki nag mooy jullit min al kufri wal ishraaki harara daa'iyan ila al waahidi al qahhaari haadi al manaasiki mu ne min al kufri wal ishraaki mu ne harara goreel na joomu aadama yi daa'iyan harara goreel na leen min al kufri wal ishraaki yéeféer ak bokkaale daa'iyan muy woote ila al waahidi al qahhaari jëm ci yàlla ma nga xam ne mooy al waahidi al qahhaar mooy haadi kii jubal nit ñi haadi kii jubal al manaasiki jaamukaayu yàlla yi bu ne haadi mooy kii jubal nit ñi jëmee leen ci al manaasiki jaamukaayu yàlla yi wa addabahu is sayyara zikra xulqahu wa shafaahu fi lxalqi rabbul malaayiki wa addabahu yar na ko is ba nga xamee ne sayyara jël na def ak zikru xulqahu alxuraan mooy jikkoom yar na yonent bi bam defee jikkoom di alxuraan is sayyara bam mujjee def ak zikru di xulqahu wa shafaahu mooy may na ko tashfi rammuloo na ko fil xalqi ci mbindeef mi kan moo ko rammuloo rabbul malaayiki ki moom malaaka yi mooy yàlla bàyyi nee ne fa kun li shafi'an ya rasulu fa innani xadimuka adu daarika al abda daariki bàyyi nee ne fa kun lii nag ma nekkal shafi'an aji maram ya rasulu fa innani man xadimuka aji la liggéeyal la adu maa ngi woo daarikil abda dabaatalal jaam ji daariki na nga ko dabaatal fa alaytu la an fakku axdumu diinahu walaw waajahuni bil adan wal maarik fa alaytu géñ naa ci yàlla man bàyyi laa an fakku duma deñ axdumu di liggéeyal diinahu diina yonent bi walaw waajahuni donte janaloo nañ ak man bil adan wal maarik ay xare donte takk nañ ay xare di xeex ak man duma musa deñ mukk di liggéey pour diina gi araani la dal baytil xaraami wa innani munaaya liqa man jaara bil manasiki araani gis naa sama bopp ne man la dal baytil xaraami maa nga ca néegu gu armal ga ca kaaba ga wa innani man munaaya sama mébét liqa mooy daje man jaana ki ñi indil bil manasiki ci jaamu yàlla yi man sak manasikul hajji ki ñi indil yooyu ak ay salawaat yi ak yu mel noonu man sama mébét moo ngi jëm ci kooku wa bassi wa huzni ashtaki li xaaliki bi yumni al muqaffa muqtaba kulli saliki wa bassi sama naqar wa huzni sama naqar la ashtaki dama koy jooytu li xaaliki jëm ci ki ma sàkk bi yumni ci barke al muqaffa yonte yàlla muqtafa ka nga xam ne mooy royukaay kulli salikin képp ku musa soobu ci yoonu njub yonente mooy sa royukaay takkaatala ajnaadu dalalati sawbana li rabbi shakwan fa huwa xayru mudariki takkaatala dajaloona ajnaadu xare ak dalalati réeraange dajaloona sawbana jëm ci suñuy wet li rabbi ñaan la borom bi shakwan jooytu fa huwa moom xayru mudariki moo gën a baax ci képp kuy dabaatal kada abika rabbi haqiqi nasra ajilan faqad balaga saylu riba faltu dariki kada abika comme na nga miin a def rek yàlla na nga miin a def rek kada abika comme sa cosaan rek na nga miin a def rabbi yow borom bi ñu ne la mu ne xaqiqi na nga taxqiqal dëggal an nasra ndimbal gi aaji leen ci lu gaaw may ma ndimbal waqat balaga jot na asaylu wala ngaan jot na azuba néegu rëbbkat ga faltu daari ki dabaatal ma yow yàlla dabaatal xam nga dafa am la ñuy tuddee zuba mooy jamono yooyu ñooy rëbb ki rabu àll yi day ñëw ba fa ñuy naanee ñu gas pax ci wetu foofu daal di jël nag ay bant yu rëy daal di ko teg ci kaw pax mi yaa ngi dégg takkadoo bant yi ñoom ñu dugg ci pax mi su rabu àll yi ñëwee di naan
ñu daal di leen fetel léeg-léeg ñu fetel gaynde sax ndax gaynde soo ko fetelee day naaw fi bal bi jógee dana ñëw ba foofu léegi su gaynde gi naawee fekk su ñëwee day fekk bant ñoo nekk ci kaw du mën a yegg ci biir noonu lañ ko daan defee léegi bant yi 10 lay doon mu ne bant yooyu nag su fa rëbbkat bi nekkee ci biir ndox daal di waraangaan ba fekk ko foofu day dee rek parce que du mën a yenu bant yi pour génn te ndox mi du ko fekkee foofu yaa ngi dégg ndox mi da koy labat bu boobaa bant yaa ngi ci kaw ndox maa ngi ci biir te dootul mën a noyyi loolu moo tax nag mu ne waxat balaxa saylu zuba walaangaan bi yegg na ba yegg ca néegu rëbbkat ba kon faltu daari kii na nga dabaatal nee nañ ki ko njëkk a def misaal mooy Seydina Ousmane bañ ko xisaaree fan yu bëri lekkul naanu mu bind Seydina Ali leetar bi ne ko faqat balaxa saylu zuba gaa yi de xisaar nañ ma ndax neneen nit may rey rek te fan yëpp lekkuma léegi fa in kuntu maakulan fa kun xayra akili wa illa fa adrik nii wala maa mazaqi wooy boobu la ci defaale ma ne fa in kuntu maakulan su nekkee nag dem naa ba dañ may lekk fa kun xayra akili yow na nga nekk ci lekkkat yi ki gën a baax ci lekkkat yi fa in kuntu maakulan fa kun xayra akili wa illa soo nekkul ci lekkkat yi nga bokk fa adrik nii wala maa mazaqi dabaatal ma balaa ñu maa rey mu jël kii ay pomme joxatana bu seen pour ñu yóbbu yaa ngi dégg de mu ne nag bi hazmika ahzab ad-dalalati qablana tubaddiduhum tarmihim lil mahaliki bi hazmika ni nga nootee ahzab ad-dalalati kuréelu réeraange qablana njëkkuñu ni nga nootee kuréelu réeraange njëkkuñu tubaddiduhum yàlla na nga tasaare gaay tarmihim na nga leen sànni lil mahaliki ci alkare nasarta ilahi yashkuran wa hamaytahu barrata niran al-khalil al-mubaraki nafarta dimbali nga ilaahi yàlla yashkuran benn waaye tudd yashkur xam nga ko tudd yashkur yonent yàlla Nuux yaa ngi dégg de moo tudd yashkur yow yàlla musal nga yashkur wa xamaytahu wattu nga ko wa barrata seddal nga niiraanal xalil yi safara yi xalil kuy xalil mooy Ibrahima al mubarak yi ko am barke falakta li Muusa al bahra wa ruuhu baadahu alawtu bihi yaa xayaatal malaayik falakta xotti nga li Muusa ñeel Muusa al bahra géej gi yaa xotti géej gi ñeel Muusa baadahu ginnaaw Ibrahima alawta bihi kowel nga ci Yaxya ay alawta bihi yëkkati nga ko yaa ngi dégg de yëkkati nga ruuxu wa ruuxu ak ruuxu baadahu ginnaaw Musa mooy ruuxu mooy Isa alawta bihi yëkkati nga ko Yaxya xayaatal malaayika muy dund malaaka xam nga kon ba léegi Isa ngi dund Yaxya xayaatal malaayika muy dund malaaka bi xaqika fansur daari an mutashabbisan bi agyaari xayril xalqi najlil awaatik bi xaqika maa ngi lay ñaanee sax si sa dëgg si xaq sa doole fansur na nga dimbale daari an ku nga xam ne fa loru mutashabbisan aji jàppandu bi azyali ci cebbeeru yëre xayril xalqi yonent yàlla najli doom alawaati aatika yi najli awaati ci doomu aatika yi yaa ngi dégg de alayka salaatu azyal cebbeeru yëre mooy mujjantalu yëre alayka salaatullahi summa salaamuhu bi makkata adu xayra rabbin wa maliki yal na yàlla julli jooju bi makkata ca makka adu ulaay woo xayra rabbin ki gën a baax ci borom bi wa maliki nag ci moom bi janbi qubaysin min hirain wa innani unaadi munjiban basiran xayra masiki mu ne bàyyi nee na bi janbi qubaysin wetu jabalu abi qubays min hirain ca hirain wa innani man unaadi maa ngi woo mujiban kamay tontu basiran ci lal loxoom xayra masiki ko xam ne du téye mukk day joxe rek fa habli xayatan ma xayitu karimatan wa min baadu lil firdawsi fawqa al araiki fa habli nag ma may xayatan dund karimatan dund gu tedd ma xayitu fekk maa ngi dund wa min baadi ginnaaw loolu nga may ma dund lil firdawsi ca ajana firdawsi fawqa al araiki ca kaw lal ya arika mooy lan fa takfini al balwa بتلك وهذه وتتحفني في العلم كل المدارك فتكفيني nga may ma albalwa fa takfini nga musal ma albalwa ci musiba bitilka ca kër googa mooy gan léeg-léeg su waxee tilka rek mooy këru alaxira wa haadihi ak gi waaw bàyyi ne ne nakunu fi haadihi ka tilka fi niamin wa hum bi ghayzimu min fadli mawlaay am na fu mu koy mu ne nakunu incha allah danañ nekk bi haadihi ci kër àdduna gi ka tilka comme ni ñuy nekkee fële fii niamin ci xéewal nakunu fi haadihi ka tilka fii niamin wa hum bi ghayzihimu min fadli mawlaay gaa yi nag def seen mer rek
ñu nekk si ngeneelu yàlla yaay dégg wa tutxifu nii nga may ma fil ilmi ci xam-xam kullal madaariki bépp jotukaay yi wa takfi shurural insi wal jinni kullihim tudiu bi zalma min kulli haliki wa takfi nga musal ma shurura hay al insi nit wal jinni ak jinne yi nga musal ma si hayu jinne kullihim tudiu bi nga leeral ci mën a zalma lëndëm min kulli haliki ci bépp lu lëndëm haliki bil haayi mooy lu lëndëm bil ha mooy lu halaku حياتي تحلو بالمحبة والتقى وموتي يحلو بالشهود كذلك كنت تخنغ حياتي سما دوند تحلو دنا نيخ بالمحبة ci bëgg yonent bi والتقى ak ragal yàlla وموتي sama dee يحلو dana neex بالشهود ci seede yaa ngi dégg de كذلك comme noonu rek seede yàlla gis yàlla أسير مع الأبرار بالجذب سالكا سبيلا مقفى بين سبل هالك baay nee na asiru ma al abraari maa ngi dox ànd ak gaay sell yi bil jazbi ci jazbu saalikan may soobu sabilal muqaffa yoonu yont yàlla muhammad bayna sublin diggante yoon xawaalikin yu lëndëm fa hal yaa tura anna nasiru bi taybatin wa namshi bi jiddin bayna tilka al mabaari fa hal yaa tura ndax dinañ gis anna ñun nasiru dinañ dox bi taybatin jëm tayba wa namshi ñu dox bi jiddin ci dëggu bayna tilka al mabariki bayna tilka diggante yooyu al mabariki sukkukaay mabrak mooy fi gëlëm di sukk mabrak yaa ngi dégg de mooy mabariki mooy jàmm bi alayka salaatullahi summa salaamu tamallakta qalbi daara gayra musharaki yal na yàlla julli ci yow muhammad tamallakta moom nga qalbi sama xol ak daara ba dina jeex gayra musharakin te bokkoo ko kenn daawta ila diinil qawimi muqawiman dugaatan bi zuba wal maari daawta woote nga ila diini jëm ci diini alqawimi bu jub moo qawiman ngay jubal dugaatan ñu beew bugaatan ñu dëng nga jubale leen bi zuba ci ñaw wal maari ki ak ay xare yaa ngi dégg bàyyi nee na fa jiitu li badrin mawhinan wa shabibati naxuudu rimaar al-layli min kulli xaaliki bàyyi nee na fa jiitu dikk naa li badrin ca badar mawhinan fajar wa shabibati ak samay xale ñama àndaloon naxuudu ñuy xuus rimaar al-layli mooy rimaara poussière al-layli guddi gi lëndëm ay guddi min kulli xaaliki ci bépp lëndëm jazaahum ilaahi kulla xayrin wa innahu sayaasimuhum min kulli qitlin wa fatiki jazaahum na leen fay ilaahi yàlla kulla xayrin bépp yiw wa innahu yàlla sayaasimuhum dana leen musal min kulli qitlin bépp noonu wa fatiki na képp kuy agressé alayka salaatullahi summa salaamu faqad tibtu nafsan fi rubu ibni maliki yàlla na yàlla julli ci yonent bi yow muhammad faqad tibtu tey naa nafsan bakkan sama bakkan tey na fii tamyiz ma awwal min faa'il la laqad tibtu tey naa nafsan bakkan fii rubu ibni maliki fii rubu mooy ci pàkk ci kër ibni maliki yonent ba nga xam ne mooy ibni malik alayhima ala alil kirami wa sahbi kilini yasal ma sallimini li maliki wa sallallahu alayhi wa sallam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم باينين لطه نبي الأنبياء ثنائي بوقت اقترابي مثل وقت ثنائي باينين ثنائي سمك تق من لمي تق كان موكو موم لطه من ينتبي موم سماي تق duma tagg benn doomu aadama ci kaw suuf ku dul yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam sanaa'i sama tagg li taaha ñeel na taaha nabiyil anbiya ka nga xam ne mooy yonent yi wa taaha tur damay wax taaha tur la mais soo xoolee ni ko aarifi ni jàngatee mooy ta ak ha ta mooy na nga dëgg sa tànk fan laa koy dëgg mu ne ha ca kaw aras bayaan yi yonent yàlla muhammad bañ ko rañaane dafa dem ba romb asamaanu juróom-ñaar yaa ngi dégg romb sidratul muntaha fa jannatul ma'wa nekk ndax yàlla ne indaha jannatul ma'wa mu romb sidratul muntaha romb arash romb kursi yegg ba arash yonent yàlla isa yonent yàlla Muusa nag bam tollee tuuru Sinaa di wax ak yàlla ne ko faxla na alayka summil sa ñaari dàll innaka ndax yow Muusa bil waadil muqaddas yaa ngi ci xur wu sell wi xoolal kooku tuuru Sinaa la toll ñu ne ko summil sa dàll yi yonent yàlla Muhammad yéeg ba kaw arash yàlla ne ko taaha mooy ta dëggal fil amri la wal fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta yow ha di maf'ul mansub yaay di mabniun alal fati fi mali nas bi ñu ne taaha dëggal ca kaw arash ba woykat bi ne taaha bi na'lika fawqa al arshi ya ahmadu
li uzmi qadrika haada gaayatul karami mun a taaha bin alika dëggal ci sa dàll fawqal arshi kaw arshi ya ahmadu li uzmi qadrika ndax sa daraja ju kawe gi yaa ngi dégg de haada gaayatul karami bàyyi nee ne taaha moom mu ñu tuddee taaha moom sama tagg kooku mooy nabiyul anbiya yi yonent yi fii nag soo déggee bàyyi ne yonent yi moom dañ ko yónni ba ci yonent yi wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi yàlla nee na yónni wu ma la dul ci mboolem nit ñi aadama du nit la yusufa du nit nuuhu du nit ibrahima du nit ñoom ñëpp ay nit lañ kon yàlla dafa yónni yonent ci nit ñi ba ci yonent yi moo tax bàyyi tuddee ko nabiyul anbiya mu ne toujours fu ma nekk damay tagg yonent bi ñu ne ko xanaa soo jegee yonent bi ca Makka mu ne déet bi waxti tiraab yi ci sama waxtuk jege mis la comme waxti te naa yi sama waxtuk sori su ma ko soree ak su ma ko jegee yëpp tagg ji benn xaal la rek wa innu ilayhi haythu kuntu wa indana marabiu zaxraftu fihi sanaayi wa innu ilayhi danaa nam mu yonent bi danaa ko bëgg haythu kuntu fu ma mën a nekk wa indana waaye su jegee marabiu dëkkukaayu ko yonent bi su jegee nag zaxraftu ma daal di rafetal fii ci yonent bi sanaayi sama tagg zaxraftu may rafetal yaa ngi dégg de si yonent yàlla Muhammad samay tagg nag taawala layli fii Dakar mu'arraqan haninan lima bayna naqa qubaay taawala layli bàyyi na sama guddi gudd na guddi gi ma fanaan Dakar ma war a dem jóge foofu dem Madina mu ne sama guddi googu dafa mel ni fukki guddi laa tegale ndax yàkkamti dajeek yonent bi taawala layli fii Dakar sama guddi gudd na fii Dakar gis nga Dakar ismu laa yansarif la fii Dakar fii harfu jarrin Dakar majruum bi fii wa alaamatu jarrihi al-fathatu niyaabatan anil kasrati li annahu ismun laa yansarif wal maani lahu min as-sarf al-alamiyya wa ta'nis ñaari àll yooyu ndax kullu buqatin bépp pàkk rek bépp turu dëkk rek yaa ngi dégg muannas la te tamit Dakar ismul alam la te taawal leeli fii Dakar sama guddi gudd na ca Dakar mu arraqan ma nekk kuñ forloo kuñ teree nelew ndax maa ngi xalaat yonent bi xanii nan ngir bëgg liman bayna naqa yonent ma nga xam ne moo ngi diggante naqa wa qubaay ak quba diggante naqa ak masjidu quba bi Paris laylan qad ariktu tashawuqan jafaani manami layla kulla jafaay bàyyi ne na bi Paris ca Paris laylan guddi qad ariktu fanaan naa fa tamit for nelew ma tashawuqan ngir bëgg jël dem ci yonent yàlla Muhammad jafaani beccangal na ma manaami sama nelaw beccangal mooy sa nelaw sori na la al layla guddi gi yëpp sama nelaw sori na ma kulla jafaayi bépp beccangal fa yaa ngi dégg maa ngi bëgg a nelaw waaye mënuma nelaw bàyyin bi Paris lakinni aruhu li taybatin qad izdattu shawqan inda qurbi liqaay bi Paris ca Paris laa nekk lakinni waaye man aruhu maa ngi gontu li taybatin jëm ca Tayba Madina yonent yàlla Muhammad qad izdattu yokku naa shawqan bëggeel inda qurbi liqaay ba ma gënee jege yonent yàlla Muhammad ila alharamil aali rafii manaaru ila marqadil maahi dalaali riwaay ila alharami maa ngi jëm ca xaram al aali ga kawe al rafii ga yëkkatiku manaaru drapeau fan laa jëm ila marqadil maahi jëm ci bàmmeelu yonent yàlla Muhammad marqad mooy tëddukaay raqada yarqudu al maahi yonent kay effacé dalaali réer riwaay ka nga xam ne moom mooy sama mandité ci moom laa mën a mande ila xujuratin azama allahu sha'naha bi zammi munadin hawla bi jafaayi bàyyi nee na maa ngi jëm ila xujuratin jëm ci ay saal ay néeg yoo xam ne mooy néegu yonent yàlla Muhammad këram nga ay néegu ñoom Aïchatu fa nga xam ne fa la yonent bi mujj tey ila xujuratin maa ngi jëm ci ay néeg yoo xam ne azama allahu sha'naha yàlla màggal na seeni mbir yàlla màggal na seeni mbir bi zammi ngir sëpp munadin kay woote hawlaha wetu néeg yooya bi jafaayin ci beccangal yonent yàlla Muhammad dañ ko daan yonent bi dañ ko daan woo yàlla ne inna alladina yunaadunaka min waraa'il hujuraati aktharuhum la yaqiluun dañu jékki-jékki rek gis ku ne yaa Muhammad di woo yonent bi ci kaw yàlla ne yow Muhammad képp koo dégg mu lay woowee noonu di yuuxu sa tur ci biir néeg yi ña koy def aktharuhum ñi gën a bëri ci ñoom la yaqiluun amuñu xel waaw kenn warul woowee yonent bi noonu yaa ngi de ba yàlla sax ci boppam yaa ngi dégg de du woowee noonu yonent bi kenn musul gis yàlla woowee yonent bi yaa Muhammadu te yonent bi Muhammad la tudd waaye yaa ayyuhan nabiyyu yaa ayyuhar rasulu gis nañ ko waaye kenn musul gis yonent yi tamit seen bopp yaa Yuusufu yaa ngi dégg de gis nañ ko yaa Ibrahimu yaa Muusa ku nekk gis na yàlla di woowee ñooñu seen tur waaye yonent bi nag yàlla musu ko woowee yaa Muhammadu gis nga yaa googu nag googu la yonent bi rawee yonent yi lu tax yaa Muhammad amul yaa Muhammad amul te yaa Ibrahima am na te Ibrahima moom ak ci yonent yi
bàyyi nee na inna xatmal anbiyaai faaqa arsal anbiyaai inna xatmal anbiyaai ki matal yonent yi faaqa rawe na arsalan yonent yi bi yaa in ci yaa googu yaa Muhammad yaa ngi dégg de foofu la rawee gars yi léegi gars yi dañ ko doon firee inna xatmal anbiyaai ki matal yonent yi faaqa rawe na arsalan yonent yi bi yaa in ci fukki mbir ndax yaa fukk lay firi aba jada hawaza hata yaa mooy fukk ñu la ci fukki mbir après ñu tàmbali lim fukki mbir yooyu tamit Seydi El Hadji Malick woy na mbir fukki mbir yooyu waqaatiun abhuran yaa an biha sabaqal jamia min nadratin wal hubbi wa ruhami ba fukki mbir yi mat ñu yaakaaroon yaa baay bi tamit comme yaa bëri la bàyyi ne leen du yaa boobu de yaa bi mooy yaa Muhammad kenn musu koo dégg yaa googu la rawee gaay inna xatmal anbiyaa yi faaqa arsalan biyaa ci yaa googu yaa ngi dégg de bàyyi nee ne yàlla tere na rëbb na ŋaññi na yaa ngi de munaadin kay woote xawla haasara néeg yooyu bi jafaa yin ci beccangal ko ku dof la yaa ngi dégg de ila hujuratin tahara allahu ahla min arrici wal fahsha wa kulli taxaayi ila hujuratin jëm ci ay néeg yoo xam ne tahara allahu yàlla setal na ahla ñooñu néeg ya min arrici ci sobe wal fahsha ak ci caay-caay wa kulli taxaayi nag bépp tilim néeg yooyu mooy fi yonent bi tëdd tey yonent bi neen maa bayna qabri wa minbari rawdatun min riyaadil janna sama bàmmeel ak sama minbar ba fa ma taxawoon di xutba diggante googu benn daggit ci daggitu àjjana yi ñoo nekk foofu benn daggit ci daggitu àjjana yi nee nañ soo fa demee da nga fa xeeñtu géttu goo xam ne musoo koo xeeñtu bi la yàlla sàkkee da nga fa yëg sedd goo xam ne musoo koo yëg bi la yàlla sàkkee moo tax waa ji ne naw isal matiyu bi naa balagna muhammadan fa zuhuruhunna la rijaali haraamu mu ne su nekkee ne almatiyu warukaay yi balax na binaa muhammadan yeggal nañ ñu yonent bi suñ demee ba avion yi yeggal ñu fa yonent bi dëkk wala boog fas yeeg yaa ngi dégg gëléem yi yeggal nañ ñu fa yonent bi dëkk fa zuhuruhunna seen ndigg haraamun ala rijaali araam na ci góor yi seen ndigg araamal nañ seen ndigg dootu ñibbi nañ dem gëléem yi suñ bëggee nañ ñibbi yaa ngi dégg de mu ne ilaa hujuratin jëm ci ay néeg yoo xam ne taharallahu yàlla setal na ahlaha ñooñu néegee mina rijs innama yuridullahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira yaa ngi dégg loolu yàlla wax ci alquran li ma bëgg ci yéen waa ahlal bayti ma setal leen ma sellal leen ci sobe wal fahsha ak ci caay-caay wa kulli taxaay nag bépp tilim bàyyi ne masadiru ayatin mawaridu rahmatin biha rawdu fiha halla waayu samaayi bàyyi ne masadiru foofu mooy fàqeekukaay ayatin aaya alquran yi fa lañ doon jógee masdar mooy fa muy jóge mawaridu rahmatin foofu mooy rootukaayu yërmande yàlla fa la doon yërmande gi di wàcc fa la doon aaya yi di fàqeekoo biha ca madina ar rawdu foofu la jardin ba nekk foofu la rawda ba nekk mooy fiha foofa rawdu mooy xabri yonent bi fiiha foofa nag xalla waxyu sama yi la waxyu asamaan bi daan wàcc loolu moo tax gars yi dañoo wutal ñu ne Makka ak Madina fu gën a baax Makka ak Madina fu gën a baax Shafa yi Makka la nekkoon ne Makka gën a baax Malik Madina la nekkoon mu ne Madina gën a baax Malik daal nee ne li ma wóor ba wóor mooy amul dëkk ci àdduna boo xam ne dina la wóor foo dëgg sa tànk da lay wóor na yonent bi mos na fee dëgg lu dul Madina yonent bi waaw Madina daal mooy foo xam ne foo teg sa tànk rek mën nga ne fii de yonent bi jaaroon na fi te dajjaal su wàccee mujjanteelu jamono mboolem dëkk yi dana fa dugg ba des yaa ngi dégg de tay ba yonent bi Madina moom dajjaal du fa dugg Madina du dajjaal du dugg Madina yaa ngi dégg de mooy ne bi rawdu fiiha xalla waxyu samaay taaju subki nag moo leen àtte mu ne jazamal jamiu bi anna xayral ardi ma qad haata zaatal mustafa wa hawaaha wa na am laqad sadaqu bi saakiniha alat kan nafsihi na zakat maawaha mu ne jazamal jamiu ñëpp dogu nañ bi anna xayral ardi fu gën a baax ci adduna bi ci suuf fi gën a tedd ci suuf ma qad haata zaatal mustafa wa hawaaha mooy fa jëmm yonent bi tëdd may Madina wana am mu ne wax dëgg la laqad sadaqu wax nañ dëgg bi saakiniha alat Madina dafa kowee ki tëdd ci biir Madina kan nafsi moo ngi mel ni bakkan hiina zakat maawaha bakkan su sellee ci yàlla yaram wa bakkan wa dëkk tamit day sell noonu lay mel kan nafsi hiina zakat maawaha mu ne Madina tamit yaa ngi dégg ba fa yonent bi dëkkee la Madina bi ëpp mboolem madinatu xayril xalqi taybatu azamu bilaadi ilahil alamina wa afxamu bàyyi ne madinatu xayril xalqi Madina ki gën a baax ci mbindeef
taybatu foofooy taybatu bàyyi ne foofu azamu moo gën a màgg bilaadi réew ilaahil alamin réewu yàlla yoo af xamu foofoo gën a riche yaa ngi dégg de foofu lay bàyyi di wax fiiha halla wax yu samaay diine islam ci Madina la amee développement ba yegg fi mu yegg mahattatu anzari samaay wa muntaha masiril malal ali shuruqa diyaay mahattatu Madina mooy wàccukaay anzari samaay gis-gisu nitu asamaan ña nekk ca asamaan suñuy xool suuf Madina la ñuy xoolee yaa ngi dégg de mahattatu mooy wàccukaay anzari samaay yaa ngi moo tax yonent bi nee ne as-sawmu fil madinati xayrun min alfi sawmin fi ma siwaha wal jum'atu fi madina xayru min alfi jum'atin fi ma siwaha yonent bi nee ne woor Madina benn weer moo gën nga woor fudul Madina junni weeru koor nga julli juma benn Madina benn juma ci biir Madina moo gën nga julli junni juma fudul ci Madina moo tax naari ñoom noppal nañ weeru koor moom Medina Baye rek lañ koy defee naari Medina Baye rek la ñuy wooree man gis naa benn waaye Medina la daan kii Mauritanie la daan jóge chaque vendredi fii lay julli Medina Baye lay julli ñibbi yaa ngi dégg fu mu ñëwee rek daan tag àjjuma ju nekk su ñëwee day indaale xasiida woy Baye su jullee juma daal ba Baye dugg ci néeg bi mu ñëw taxaw woy Baye su woyee Baye ba pare rek Baye may ko ñaan mu dellu Mauritanie yaa ngi dégg de kooku noonu la daan def ndax moom neen xam na ne benn juma Medina yaa ngi dégg de ñu xamul nag ñoom ba léegi de xam nañ waaye xamuñu ñu nitu charia lañ rek jël nañ ko def ko Madina bële waaye ba léegi foofu zahir bi la rek waaye lu am zahir am na baatin waa ji nag julli benn juma taxaw di woy Baye ne salaamun rek mu fàtte la mu woyoon salaamun Baye jël salaamun bi soppi ko yonente bi ne salaamun ala taahal amini jalisi bi waqti qiyaami misla waqti julusi Baye ne ko salaamun nuyu naa ala taahal amini yonente yàlla Muhammad jalisi ka toog ak man ginnaaw yow jëm nga maa tagg mënoo maa tagg ma wëlbati ko ki toog ak man jalisi yaa ngi dégg salaamun nuyu naa ala taahal amini yonente yàlla jalisi mi toog ak man bi waxti qiyaam yi man su ma jógee di ko tagg mis la waxti julusi moo ngi mel su ma toogee rek benn la rek mu woy salaamun yu bëri soo xoolee ci diwaan bi da nga ko fekk yaa ngi dégg da bàyyi nee ne mahattatu anzari samaayi mahattatu wàccukaay gaaraas anzari samaayi bëtu ñoñu asamaan wa muntaha yemukaay masiri doxukaay al mala al ali malaul ala gis nga malaul ala suñuy dox seen jeexitalu doxukaay Madina la yaa ngi dégg wa muntaha mooy yemukaay masiri doxukaay al malal ali malawul ala Madina mooy shuruqa diyaayi fa lay jollee diyaayi leerug yàlla yi shuruqa mooy fa lay jollee ma diyaayi leerug yàlla yi fa la ayan safa waqti wa baata mu amali qariban wa hubbul hashami ghidaayi bàyyi nee ne fa laayan ci yéex nag fa laayan ci yéex ndànk-ndànk safa waqti la sama waxtu sell set wecc wa baata fanaan mu amali sama njort la ma doon yaakaar qariban jege na wa hubbul hashami bëgg yonent bi ghidaayi di sama añ may añ yaa ngi dégg de loola Madina xoolal Madina tara xandaqal maayi dalaali bi ixtafa du jël kufri wal awaaw kullu anaayi tara ngay gis xandak mooy laxdaab bi lañ gasoon xamb xandaqal maayi yonent bi ak ay effacé dalaali réeraangi bi foofa ca xandak bi ixtafa la nëbb du jël kufri la ndembug yéeféer xaswatu xandak jour boobu yaa ngi dégg de la yonent bi wax tey lay Quraysh di mujjee jóge Màkka pour ñëw dal seen kaw waaye dégg la jour boobu la mujj dara teguwu ci lu dul fatu Makka l'islam daal di kowe bàyyi ne bii ca bés boobu nag ca xandak ba ixtafa la nëbb du jal kufri leen demu ki yéeféer wala ahwa ak bànneexu bakkan wa kullu anaaya ak bépp coono bàyyi foofu la rawee gaa yi dafa mokkat siira dara réeru ko ci anaali wuqufan xaadi an mutaaddiban amaama al imaami al qarmi waawa shifaayi anaalu maa ngi am la ma doon sàkku wuqufante maa ngi taxaw xaadi andi suufelu mutaaddiban di tegginu maa ngi taxaw wetu yonent yàlla Muhammad suufelu teggun amaamal imaami kanamuk imaam gi njiit gi alqarmi sang gi mooy yonent yàlla Muhammad awasi moom mooy sama wér yonent yàlla Muhammad moom mooy samay wér waqaftu amaamal haashami musalliyan di rabbi fa waafaani kamaalu hanaayi waqaftu taxaw naa amaamal haashami kanamuk yonent yàlla Muhammad may askanu ci haasham Haashim maamu yonent bi la Haashim nag amru la tuddoon léegi nag moom yàlla dafa defoon mu ubbeeku su gaa yi amee jafe-jafe amuñ luñ dund mu daal di leen toggal ñam ñam nag
lay nekk ci kaw lu neex li sarid boobu xachama lañ ko doon tuddee léegi nag ñi ko daan woowee Hachim amru alladi xachama sarida li qawmihi wa rijal